xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Diégay Diop di ancien ministre de la promotion sociale ci régime président Macky Sall ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkatee ay kàddu daal di dal kii di Mimi Touré kookee daal dinay xamal Sénégalais yi que ne Mimi Touré lum demoon daal di bàyyi président Macky Sall daal di koy won ginnaaw daal di koy trahir loolee moom moo sabab karma daal di nekk di dal ci kawam si li ni mel kii di Diégay Diop ne premier ministre bii di Ousmane Sonko suturaalul benn yoon kii di Mimi Touré mi nga xam ne bu njëkk ba allié ancien président de la république bu fi nekkoon la te muy président Macky Sall ne kookee publiquement la daal di taxaw daal di koy qualifier de seytaane daal di wax que ne kookee daa am akub rapport bu ko daal di épinglé nee nag kii di Mimi Touré jëf jub nga xam ne moom la jëfoon daal di koy jëmale ci jëmm ancien président de la république bu fi nekkoon te muy président Macky Sall ne loolee moom moo nekk di këpp ci kawam ne kookee en réalité dafa trahiroon mantooram bii di président Macky Sall daw daal di koy bàyyi ginnaaw te ne li ni mel moom moo sabab tey ñi nga xam ne ñooñee la joxoon nopp demoon ne day ànd ak ñoom ñoom ñoo retourné daal di koy humilier publiquement daal di koy tuutal daal di koy doydal ci kanamu Sénégalais yépp ne karma moom moo daal di dal ci jëmm kookee di Mimi Touré ginnaaw ba mu daal di fàtte ne que ne kii di président Macky Sall moo ko faloon te kookee la war na rester loyal daal di xam que ne kookee lu mu am ci àdduna moom moo ko daal di sabab. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.